asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yaa xam ne lañ koy defal saa su nekk ci réew ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaare ñu ngi siyaare képp koo xam ne yaa ngi sopp suñu site bii di jaajëfal sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp sénégalais nekk rek ñu ngi lay jaajëfal di la nuyu. voilà di nuyu suñu mbokk naar yi ahlan wa sahlan marhaban bikum fi 94 Walf Sénégal ahlan voilà tey nag moom xam naa ni ay laaj yoo xam ne nii dañu ko envoyé ngir lu ñu xam ci ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang sortie bi nga xam ne nii def na ko génn wax ni rapport am na voilà nee na nag ñoom li leen ci jaaxal mooy rapport am na ba pare ñi ciy dee ci ñi ci damm ci voilà nee na ñoom nee na daal ñun lu ñu xam ci sortie Mame Mbaye Niang bi voilà xam nga man daan naa wax naan ay mag duñu toog di caaxaan man daan naa ko wax ay magum jëm xam-xàmmee xam bu baax a baax li nekk ci fen ngeen baal ma fen ñu ne day yëngal aras mu leer la ne lii ñu lay ji ñi la ko wax lu am la nga taxaw publiquement ni amul lan moo waraloon loolu noonu dañoo jëloon sa jëmm ji di ko dóor ci kaw Ousmane Sonko ngir mu am ay gàllankoor ba du bokk 2024 waaye gis nga sunu borom la mu nam parce que noonu lañ ko mën a gisee ndax nit ñi tamit dofuñu voilà léegi bi nee la rapport am na Ousmane wax la ko da nga ne ko rapport amul danga maa diffamé dama la yóbbu ci yoon voilà bu aajee sax ñu sësi say kër ak say bien loolu nga waxoon Ousmane Sonko ndax danga maa diffamé ndax rapport amul loolu nga waxoon ñu ne la rapport am na Ousmane ne la rapport am na voilà yow mu jaral la ni la rapport amul te leeral la yow rapport am na léegi nag sénégalais yi ci boppam dofuñu xam nañ bu baax a baax dañuy xalaat voilà nekkuñu ay jaayil tamit voilà beneen bi ci des tamit moo di Ousmane génn ni la bu fekkee dangaa bëgg seen sama kër wala dangaa bëgg ku la jox xaalis ku la ndàmpaay doo laal fukki dërëm la wax doo laal fukki dërëm yooyu ma la waxoon sax xale yi doon nañ ko def challenge ci réseaux sociaux yi voilà parce que moom li muy wax xam na ko moom Ousmane Sonko yow li nga wax nga xam ndax yaa ngi nii nga di leyaam yi nga baal ma nga leyaam yi taxaw ci kanamu nit ñi naan rapport am na waaw ba nga xamee ne rapport am na lan moo tax nga taxaw ne rapport amul ba nit ciy dee ci ñi ciy tëj ñu tëj leen ci ñi ciy damm ci ñi seen bët tuuru ci maanaam nga xam ne dégâts yooyu yëpp yow yaa ko waral maanaam Ousmane Sonko du dem rek Ousmane Sonko du doon candidat parce que yow ci sa dossier bi ci la Ousmane Sonko kale mu nekk loo xam ne lu doy waar est-ce que yaa ngi analyse bu baax a baax nga taxaw di ñu waxal nga taxaw di ñu wax ci alxuraan li ilaafi Qurayshin di indi yoo xam ne nii wax dëgg fa yàlla yow nga xam ne bi nga koy wax sax alxuraan da nga lay móolu yow waaw alxuraan da nga lay móolu xam nga yow bi ngay wax loolu noonu alxuraan sax mi ngi lay móolu ndax da ngay xam ne yow maanaam dangaa war a réfléchir xalaat bu baax a baax bi ngay def loolu noonu danoo jëloon sa jëmm ji pour nga dóor ko ci kaw Ousmane Sonko ngir rek mu bañ a jàll moo taxoon ngeen créé seen loolu fen la te fen day yëngal aras te koy fen du def àjjana lii war nga ko xam nga xam ne jamono boobu dèjà ku wax rek yow danga naan ko danga ko yóbbu ci yoon léegi nag boobu pouvoir ngeen féete jàpp ne maanaam du ngeen mës a wàcc tey nag yaa ngi nii wàcc yaa ngi nii yërëmtalu yaa ngi nii di wax boo xam ne wute nag ba ngay taxaw di fëgg ay taabal voilà di wax Ousmane Sonko naan dama koy yóbbu ci yoon dama koy saisir voilà aywa ana loolu tey ana doole jooju nga amoon tey suñu borom nangu na ko maanaam jubal di wax ak dëgg te yàlla rek a tax dara new ñi ci dee nag ak ñi ci damm ak ñi nga xam dañ leen ci tëjoon ñooñu moom jàpp naa ne bu ñu amee xel sax dañ laa war a topp yow parce que yow yaa tax ñoom loolu am yow bu fekkoon booba noona rapport am na jeex na kan loolu yaakaar naa ne Ousmane Sonko mi sax dañoo ko kale ci sa dossier yow parce que def ngeen tout pour mu bañ a doon dara ci Sénégal mais yàlla moom booba pare na ci Ousmane Sonko waaye boobu xamul la xew voilà beneen bi ci des tamit borom xam-xam bu baax daan na wax naan képp koo xam ne yaa ngi fen ak di dundee alalu jàmbur ak tamit di nax nit ñi di leen jaay doole na la leer ne yaa ngi jaamu yàlla waaye sooy jaamu yàlla loolu ngay jaamu yàlla
lépp ñu ngi koy jaay ñi ngay jaay doole ñooy jël tiyaaba jooju yépp ci yow seeral nga ci taxawee woon te beneen bi ci des tamit moo di heure booy lekk loo xam ne léwul wala yaa ngi fenn wala yaa ngi def loo xam ngeen baal maanaam saa soo demee di jàng alxuraan daf lay móolu yaa ngi dem te jàkk ji di julli ji jàkk ji daf lay móolu ba keroog ngay génn ci jàkk ji te loolu ay secret la yoo xam ne ni suñ borom ko dëxañ ci loolu borom xam-xam yee ko wax voilà kon moytuñu ko leen bu baax a baax loo xam ne amul ngeen bëgg ko wutal lay loolu wax dëgg yàlla bu koy nit di def nit ki war naa seetaat boppam bu baax a baax voilà moo tax kan kii ñun loolu lañ xam ci Mame Mbaye Niang mi nga xam ne ni moo génn ni rapport am na te moo taxawoon ni rapport amul am na ñu koy layal nag naan waaw Mame Mbaye Niang nañ ko génn wala nañ génn jéggulu koog ya ci am yéen ñi koy wax xalaat leen bu baax a baax ba muy taxaw di fëgg taalal ni rapport amul lan moo taxaw mu ne rapport amul daa bëggoon a baaree sa waay ba du doon candidat def na ko ndax fexe na ba sa waay du doon candidat voilà tey mu génn na ne rapport léegi nag ba nga xamee ne rapport am na nag xam nga ni leer na ne rapport am na léegi suñu 29 milliards yooyu ñu lay jiñ fan la dugg léegi 29 milliards yi moom fu mu dugg voilà léegi 29 milliards yi la ñuy laaj fan la nekk léegi fu ñu ko dugal comme ay projet woon yoo xam ne Sénégal ci waroon na jëriñoo te sénégalais yee ko moom léegi 29 milliards yi loolu lay laaj fan la dugg léegi parce que yéen a nekkoon ci état bi xam ngeen fi mu ne voilà sénégalais yi yéen di caaxaane ak di fowe Sénégal yi yéen ci seen jëm bopp yéen a matul njiit maanaam quartier mënu leen koo jiite wallahi lansi parce que nit kiy jiite dafa am valeur yu war a incarné dafa am ay image yu war a nekk ci moom mais du am sàmba surabaale bu jege fene rek wala jàng naa karawaatu naa wala xeexal naa diw ñëw naa te yow amoo benn compétent amoo benn xam-xam buñ la dugalee ci état ay dégâts rek nga ñuy def voilà mooy la ma daan wax rek ay carte bancaire la ñuy njëkkante di am ay oto yu rafet ay kër wala yooyu lañu xam loolu mooy seen xam-xam mais ki nga xam ne dafa am xam-xam voilà nga xam ne réew rek ko ñor xam-xam da koy dellu réew voilà loolu xam ngeen ko bu baax a baax kon daal sama waa ji Mame Mbaye Niang nañu leeral 29 milliards yi kan comme rapport am na fan la nekk voilà dañ leen koy laaj ndax yéen a fi nekkoon te yow lañ koy jiñ tamit 29 milliards yi fan la nekkoon kan sama waa ji voilà ñun lii lañ ci xam voilà nit daal day jub di jubal nit du fenn voilà doole boo ko amee yàlla am doole bis day ñëw mënum ko yéen a ngi ni tey jii voilà ni cocc voilà mënatu leen dara ci réew mi mënatu leen fay wax dara lu kenn dégg voilà beneen bi ci des kon dañuy ñëw tuuti rek voilà waa kii lu mu wax fii c'est sama gars yi waaw mburu mi waaw mburu mi nag moom njaañeen yeeg mbengeen yi kontaan nañ voilà dur na nag ay polémique moom it voilà xam nga réseaux sociaux yi moom lu ci xas a dugg rek day siiw voilà voilà dañoo wax ne mburu mi ngi woon ci 175 voilà dañ ko wàññi ba 125 voilà même bu dul dëgg sax ay bu dee ay nax sax baax na bu dee ay nax sax baax na ndax xam nga yu mel nii am réew dafay am fu mu toll foo xam nit ñi bu dee ba santi ne dund gi dafa seer dund gi dafa metti voilà di fàttali ñi toog di leen fàttali ñi leen dund gaa ngi fi voilà mburu mu seer maa ngi fi diwlin bu seer gaa ngi fi voilà loolu di ko wane wàññiwul dara ndax ñoom dinañ buñ ko gisee xëy na vidéo yi mën nañ egg ci ñoom buñ ko gisee seen xel dana delluwaat ci dund gi lu am solo la voilà ay polémique la la jur ñenn ñi ne voilà wàññi nañ mburu ñenn ñi ne wàññeewul mburu ñenn ñi ne bu ñu demee ba 10 mai maanaam bu ñu demee ba 10 le 10 mai le 10 mai dinañ wàññi mburu mi le 10 mai dañuy wàññi mburu mi loolu lañ wax voilà ñenn ñi nag ni voilà lii moom wax dëgg yàlla fausse information la waaye lu ci mën a am rek nii ñu koy defee nii man wax dëgg yàlla rafetlu naa ko lu tax loolu mooy yaa ngi fàttali leen ñi nga xam ne nii wax dëgg yàlla ñoo ñu jiite tey te yu mel ni buñ ko gisee seen xel dina dem ci loolu ba wax dëgg yàlla jël seen matukaay bu baax a baax ci loolu ba mën a bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax a baax moo tax mburu mi jël nañ ko daal affiché ko voilà ak Diomaye voilà ak Ousmane Sonko loolu day wane ne rek voilà kon dund gi seer gaa ngi leen di xaar voilà am na wala amul daal wax dëgg fa yàlla ñu ngi leen ci xaar bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla bu ñu waxalee yàlla rek nit ñi bëgg nañ dund gi wàññeeku ban féex nit ñi fi mu doon nii dañoo chargé waaye fi mu ne bu ñu wàññee dund gi rek nit ñi danañ féex yooyu nag wax dëgg yàlla gars yi di ko tasaare ci internet bi wala kenn loolu nekk na li nga xam ne daal bu ko suñu dirigeants yi gisee seen xel dana mën a delluwaat bu baax a baax ci dund gi dana mën a bàyyiwaat xel bu baax a baax dund gi ndax jaañee ne mbengeen yi moom bu ñu wàññee li nga xam ne moo di mburu moom day kontaan wax dëgg yàlla voilà nga xam naa ne bu demaatee kilo 125 moom
yaakaar naa kan dana demaat kilo fukk ak juróom waaw digal liibar fukk ak juróom voilà nga xam ne liibaru mburu moom loo am lekk loolu dafa neex am réew dëgg pour mu neex maanaam looy am lekkal loo am rek lekk loolu dafa neex daal voilà mais loo am yaa ngi xam ne jàpp ni wala lii mënoo ci ndékki voilà dafay metti daal voilà kan wàllu mburu mi daal mi ngi noonu mburu mi moom mi ngi noonu gis nañ ko ci internet bi daal gars yi ko partagé bu baax a baax ci plateforme yi ñenn ñi ne am na ñenn ñi ne amul voilà yaakaar naa nag yu mel nii bu waree am dirigeant yi dañuy taxaw wax ak nit ñi génn seen communiqué bu ko defee nit ñi xam ne wax dëgg yàlla di wàññeeku ndax xam nga am na ay boulangerie yi fi nekk am na ñoo xam ne ay chef de wala ay chef lan yoo xam ne nii yu jëm ci yooyu noonu wax dëgg yàlla bu waree am danañ taxaw wala danañ toog ak ñi nga xam ne ni ñooy dirigeant yi bu ko defee ñu ne ah lii de wàññi nañ ko temps lii wàññi nañ ko ñoom ñëpp ñu toog ñu xam ne lii wàññi bu ko defee ñu publier ko kenn ku ci nekk jël ci sa wàll waaye nag comme nii ñu ko réseaux sociaux yi di ko defee dañ leen di fàttali rek waaw dañ leen di fàttali leen waaw voilà dañoo war a wàññi waaw moo tax gars yi moom di ko challenge si noonu lu am solo la ay dirigeant moom boo leen jiitalee rek bu leen bàyyi benn yoon voilà loolu daal moom it xam naa ko ci bu baax a baax sama waay yow mi nga xam ne voilà yaa ma yónnee loolu moo xoolaat fii daal nag voilà lu fi roosaat lu fi ñëwaat à part loolu daal dara ñëwaatu fi keneen la beneen question voilà kon sama gars yi lii nekkoon na li nga xam ne ni moom lañ leen fi doon indi tey ci dimanche ji di leen wax ne tey bisu repos la yaakaar naa ni nañ ñaan jàmm bu baax a baax ñaan yokkateeg Sénégal ñaan avance Sénégal développement Sénégal gars yi tamit ñu góorgóorlu bu baax a baax bañ a tay bañ a yokkat bañ a sonn te xam ne am réew li koy defar mooy liggéey voilà toog muy dox yi di wax yooyu yëpp nit ñi dañoo bëgg nit ñi gën a am xam nga ak cawarte gën a xam nga wàcc ci terrain di liggéey di ñàkk ndax li gën a neex ci àdduna mooy alal ji nga xam ne danga koo ñàkk di ko lekk wax dëgg yàlla boo tëddee da ngay nelaw waaye wax dëgg alal joo xam ne ni mu la dikkee wax dëgg fa yàlla dafa yomb daanaka mën naa ne vraiment buy dem day yomb waaye alal ji nga xam ne danga kaa ñàkk buy dem du yomb day yàgg loolu si say loxo waaye alal ji nga xam ne ñàkk kooku du yàgg si say loxo lu mu yàgg dana phrase daal di xëddeen kon nag yaakaar naa ne sama gars yi lii nekkoon li nga xam ne nii moom lañ leen doon indil ci 94 Walfu Sénégal way leen di ànd ak ñun saa su nekk way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar